amel naar yi kii kuura waaye yow foor yéen wallahi la maa ngi si dëkk bi yow waxoo ma woon lii de yow ma ne gisul yow fen man boobu ba léegi yow laay xaar wax naa la joxoon nga ma sa numéro woo naa la ba sonn jotuma la wallahi la àll bi amul réseau maa ngi si luuma yi rek mere naa la dem na Naakara dem na mbem ba amul réseau waaye da nga xalaat ci sa client yu nekk Linguère man depuis bi koor gi commencé léegi yow laa dul xaar jënduma ci kenn koo mën a la Amet laay xaar mere naa la de wallahi la Amet ma yor bu baax bi léegi dafa ndànk rek ñëwal xoolal si bi rek am nga wallahi am na bi nu mu tudd sax abbaye la root abbaye am nga yu am lii nu mu tuddati sax waaye chapeau yi bu am chapeau te wallahi la am na bu am na chapeau yi ñuy am mbaxana yi waaw boobu am na mu ngi ni wallahi la yow bi moo baaxoon si yow sax bii kay yow bii la waxoon sax bii moom sax nag bii moom dafa ànd ak si man sax wallahi la bi baax bii de même sax su ma ko ligi sax sama yaay mi doon laajte mël fa xam naa ne dina baax ci moom xam nga mag kay bii mag moom su ko amee dina baax ci wallahi la di am bu baax waaw yii nag moom bii di moom gaa seerul sax wallahi la bi 15000 rek 15000 wallahi la gaa bi seerul wàññi ko ba léegi yow laa nekk Mauritanie ngay paas ba fii wallahi yow kii nit la ngay daw si bi dama doon raas mal kon bii wallahi dama na am na client tey non soxla ma bii sax sama garde man lii la wallahi soxla ma bii wallahi dama na am na gën wallahi dama na am na gën bii leer man wallahi la mel bii laa doon raas su ma damay jokk sama waxale ma jaay la ko rek yow dafay jënd waxale ma jaay la lan lay waxaale bi dama koy woor a jee wax yow ay wallahi bii dafay jaay baal bii nga dama koy woor a jee yow lii lañ naan gaar ak dof du teer dafa kenn du ne ko ci jàng yi nga bokk dañ la ciy boole rek wallahi la moom yóbbu na bi yow te danga koy ba mu dem wallahi la man sax war na am na sarax yow koy amoo loo wax yow ma ne gént na mu war a sarax na yóbbu kay man jërul may fay am na sarax kon sarax wallahi la sarax yow ga dem bu dugg si bii commandé woon genre bi léegi nag te léegi sa moroomu góor wallahi bu doon man neexul wallahi man jox na ko sarax bu jigéen na ko def léegi waxal ba yow bu mu bëgg jënd man dimbali ma yow kay moom bett nga ma trop yow da ngaa bëgg dugg si bii duggal si moom man jox na ko sarax jeex na kay wallahi bu doon sama alal nga xam ne lépp dëgg la ki day dof lu pam tongu léegi wallahi man waa Mauritanie su dëgg am naar mu ngay xeex Sénégal pour fekk xanaa doonu sa alal léew la léegi xoolal yow bi mu bëggoon a jëlal rek bi yóbbu na bële jëlal bi rek ni ma la classé woon moom tey moom wallahi fàttali boobu bayli boobu man jox na ko sarax jeex na wallahi wax sax man bii 15000 lay jar ñaata 15000 15000 gis nga wax naa ba sax ba sama montre bi wat wàññi ko 15000 su ma si wàññi dama si am dara waaw baax na dinaa la ko envoyé yow bii ñëw na yóbbu bële yow ñëw bëgg a yóbbu sa moroomu góor a ko yóbbu kon bu sa moroomu jigéen bu jigéen yóbbee lii waru laa métti bu ma sonal waaw kon envoyé boobu rek bii dafa bëri problème bii léegi bii dafa bëri problème man gaa joxe na bii sarax ma bëgg wax rek mu xeex rek man yaxani am na naar dana jóge Mauritanie ñëw fii di xeex man am na jot boobu man yaa bon nga mel nan ma ñuy woor nga ne fi ñàkk fay dafa jël say ceeb di lekk far ñee dee nga jël say tamaate du xëcc. da ngaa woor. man xanaa woorate. ñu xool li ngay mos ba xam neex na ba jóg. maa la gën a soxla.
عم العباد يا خير زاد. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة